assalamu alaykum sama gaay ñi ngi leen di nuyu di leen ziar lañ jaajëful baax di la ñaanal jàmm Ahmed Seck moo ñëwaat di leen nuyu di leen ziar leen ndokkelu barabar nduy top bi xale nga top seen biir di xaste 221 tey dañ ñëwaat si beneen vidéo vidéo bi ñëw tey question réponse lay nekk comme nañ ko defaloon semaine bi passé rek question réponse benn waaye dafay laaj. Asalaamaaleykum Ahmed Seck maa ngi lay ziaraat bu baax mbaa yaa ngi si jàmm alhamdulilah yaa rawal naa la bu baax mbaa yaa ngi si jàmm. Waaw compte Facebook maam ndax dama ne si Enaga tëj. Waaw sama waa ji mi ngi laaj nan la ñuy supprimer suñu compte Facebook. Supprimer sa compte Facebook moom nekkul lu jafe mais dañ ci ñëw pour que ñi nga xamante ni xam ñu ko woon wala ñi nga xamante ni xamu nañ ko tamit ñu fàttali leen rek ay saan vidéo bi après ñu doog a ñëw si nga xamante ni moo des. Pour plus de vidéos, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la petite cloche. Bo leen bëggee am yeneen vidéo bu leen fàtte abonné wu ngeen bësaale cloche bi ci suuf. Léegi nan la ñuy supprimer suñu compte Facebook pour supprimer suñu compte Facebook dañuy dem suñu compte Facebook bu ñëwee suñu compte Facebook ñëw fi am 3 traits si kaw nii boo ñëw foo am 3 traits nga wàcc suuf boo wàccee suuf da nga fi bind paramètre boo sélectionné foofu noonu nga ñëw paramètre. Boo ñëwee paramètre nga ñëw formation personnelle aider compte boo sélectionné foofu noonu nga ñëw priorité et contrôle du compte boo sélectionné foofu noonu nga ñëw désactivation bii nii nga sélectionné foofu noonu fiñ bind désactivation et suppression boo sélectionné foofu noonu nga ñëw supprimer le compte nga activer fii nii fiñ bind supprimer le compte nga activer fii nii. boo activer foofu noonu nga ñëw fii fu bula fii nii fii suufam nga sélectionné foofu noonu léegi fii nga wax ban motif moo tax nga bëgg supprimer compte bi bu fekkente ne sa nga amul temps pour Facebook nga wax bu fekkente ne tamit da ngay douté si nga xamante ne mooy sécurité Facebook nga wax bu fekkente ne tamit da ngaa amatul sécurité si compte sa compte Facebook dafa amul sécurité da ngaa amatul sécurité si Facebook nga wax bu fekkente ne sa compte dañ kaa pirate nga wax nga sélectionné fii benn bu fekkente ne sa compte dañ kaa pirate fii nga ñëw. Léegi boo sélectionné foofu noonu nga ñëw fi nga boo sélectionné foofu noonu nga ñëwaat fii suuf nii fu am kii bula bi nii nga sélectionné foofu noonu waaw. léegi nag boo sélectionné foofu noonu ba dugg fii nii gis nga day jox information yi léegi information yi bu neex nga lire boo ko liiree ba mu doy la nga ñëw fii nii supprimer le compte waaw boo bësee fii rek compte bi dafay supprimer wu mais ñun instant yi amuñu droit bës fii nii ndax bu nga bësee suñu compte day supprimer wu waaw mais boo bësee fii rek compte bi day supprimer wu définitivement. Waaw ginnaaw sama gars yi ginnaaw bi nga xam ngeen nga xam mooy vidéo bi yaakaar naa gis ngeen nan la ñuy supprimer suñu compte Facebook mu nekk loo xam ne nekkul di jafe te yomb na trop li tax na ñun àggale wuñ li nga xam ne mooy supprimer suñu compte bi mooy bëgg ñoo supprimer suñu compte waaw bëgg ñoo supprimer suñu compte moo tax àggale wuñ ko mais foofu ma yam naan boo bësee rek nga xam ne mooy compte bi dafay supprimer wu kon yaakaar naa leer naa ni képp ku am question rek mën kaa poser si nga xam ne mooy commentaire yi wala fi nga xamante ne mooy sama numéro téléphone yi nga xamante ne yor nañ mën nañ kaa posé foofu noonu insa allah laaj ñëw mu nekk ay questions yoo xamante ni bu fekkee xam nañ ko daan ñëw bu fekkee xamuñu ko tamit daan ñëw ñu gëstu jigal ñu ñëw pour docteur leen ko. Parce sama gars yi ñu ngi leen jaajëfal baax di ñaan ngeen jox ko abonné seen bi di xaste 221 ak di partager vidéo bi ak commentaire sama gars yi jaa ngeen jëf.